السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما لانك دعني جل كشيء إني أحب عندما نرجعين كيوخ. سين والناك. آه. تكور لينك. كشينك دعني نوغو. آه. نيوني نيوب. دي جيار نيوب. دي بالو أخ نيوب. آه. دي نوكين نيوب. نهلي نيوب بكو بكو. Mom de niñ ko waxé ci lundi bi rek mental mom def ci sujet bu passionnant bu ñu passionné itam motax xeyna sax bari na yu ñu poser way bo sétlo ba ci biir c'est la même question perception yi ñoy différent sank rek lañ koy waxtané xam nga bonne perception ci tubab yi duggu da fay bari alors bu ñu s'il dépend de l'objectif. C'est pas important. Besoin, envie. Besoin, envie. Mais là, moi, besoin, et là, moi, envie. Beaucoup simplifié. Besoin, moi, les poulots, les moyens techniques de survivre. Moi, les poulots, les moyens qui sont là pour survivre. Envie, moi, les politiques sortent là pour me mettre à l'aise. Moi, t'as envie pour matul, inconfort les jours, n'a pas de dread. Mais qu'est-ce qu'on a dans le normal? Ça m'a donné le matul et demain n'a pas de dread. Comment dire, ni comment dire, ni quand moi j'ai nan, pour me l'écouler le doigt demain n'a pas de dread. Ainsi de suite. Parce que faut envie là. Qui n'a jamais été dit d'afficher de ma rive? N'a pas le cadre moi de demain de me l'écouler. Quoi qu'il faut. Gaming gana mlek. Te dafa am ben expression bu japonais am ci walu bo pour décrire en fait sensation bi. Dañu nan sama gaming dafa umtude ci way bat bi. Dafa ennuyé wu. Jox mama lek nak mu meuna actif. Xam nga ni koku soxla yëkëti wuko. Divertissement la. Kon nak fofu du besoin, du lu mu soxla, du lo xamni bu ñaké day am problème. Parce que besoin urgence le indil boko manqué da ngay am problème xam nga ci ñi yëngu ci carreau survie moy survivaliste dañuy wax ni dafa am règle 3 bo nekké ci all sori civilisation sori lepp amo dara am nga 3 heures pour trouver abri bala tangay wala sédd di la ray am nga 3 jours pour am source ndox bala mar di la ray nga déshydraté yam fa am nga 3 semaines pour out lo lek bala sa yaram di fayam waye gis nga ñom sax dañ ci mandu ci sen règle bobu na xam nañ ni réalité yi du bok fonctionnement yi du bok nit ñi bokku ñu c'est vrai bo xolé cadre standard nit 3 jours la soxla ci cadre ndox et pourtant xam nañ fi mag yo xam ni bo leen gisee ñu lek tay nan bok tay bala nga gissat len ñu naan fek ay wèr wala ay at la et pourtant do ko giss ci ñom moñu len dara nga giss ño xamni bo len gisé ñu lek tay bala ñuy lekat yalla xam ainsi de suite mais kon lan motax lool li motax deuxième semaine bi di neex parce que dimension mentale bi dana ñew c'est vrai waye li am ak dimension physique da fay ñew nga dugg ci cadre bu simple
cadre d'entraînement. Xam nga am na ko posé yakarna ci première semaine bi. Xam nga dafa am importance bu am digënté yaram ak xel dans le sens où nit lo def sa sport lo tagat sa yaram bu féké connexion bi nek ko fa do am résultat. Motax ñuy indi connexion esprit muscle. Dañuy jàngalé ni gis nga nit ki muscle bi nga xamni consciemment volontairement mën na ko contracter muscle bobu la gëna mëna développer ci yaramam. Xam ba xam yeen ngay dégg muscle bobu la gëna mëna développer ci yaramam ce qui fait que tay ji synchronisation bu amul digënté yaram bek fonctionnement bi xelam ak fonctionnement am mais résultat bobu fu mëna génné. Ñu dugg nak ci question bi ñu poser sank repos état d'esprit la nañ xol Salvatore Dali nan la daan nelawé de am fauteuil jël assiettam tek jël chaay bi tey wéru fu mu jappanté ak nelaw ba chaay bi reccu loxoy ba laal assiette bi fa la nelawam yam et pourtant non le fonctionnaire ba kërok muy gañ kon nak fofu est ce que mën nañ tuddu repos en tant que tok nopolo wala en tant que tedd nelaw dédé repos état d'esprit là ce qui fait que bo paramétrer sa bop bo indilé sa bop rythme bo xamné tay ji soxla wo ci repos mën nga fonctionner indéfiniment gis nga li yeb dafa bok ci potentiel nit li yeb dafa bok ci fonctionnement nit li yeb dafa bok ci li nit mais dañuy déllu wat ci thème bi kon légui yi yeb ban mo ci besoin ndax bo xolé nit analyse ko xol liñ fi jotta traité da ngay comprendre ko nit besoin fi évolution tollu fofu le besoin am di tollu ni évolution di mel non le besoin am di mel mom la ben mbok indi sank ci cadre hybride bobu mu tudd mais ki nga xamni dem na ba yaramam ak roxam nekkutuñ luddul ben soxlatul lek soxlatul na mën nako def way do yew ko dara kon nak même bu fekke lek amna nan amna mais est-ce que moko mom kon fofu mënuñ ko tuddé besoin kon nak légui besoin bi lan la buñu jëlé exemple sank bi boko bëgg yamalé ci lek ak nan amna fu mu yam amna fu nit di ag ci évolution yoy dootu ko soxla ndax waxna fi ni mag ñi soxla wuñu transformation soxla wuñu dara ndax ñom dañuy matérialiser ki nga xamni tay ji da fay xey mu wuur ko ni bu soxla ndox mën na ko tegal ci kanamam mais kon koku mënul mat ba dara ba leneen di ko ci fekk lek même chose kon yoy xass na ba daxo yi ci dess besoin de contact ak yoy yeb ay naxé la gis ngeen fofu la illusion bi ñew ndax nit dëkk na ci all mom côté ay at musu ko yëgal bopam nit tejuna ne gisul kenn gisuko mu nekk fa nekk ci la koy jëriñ fété wu ko fenn kon bobu tamit day daxu besoin d'épanouissement yoy yeb ay illusion la ndax loolu yeb société ko indi société ko soxla ci yow wayo soxla ko ci société bi kon nak gis nga yoy yeb day dox kon lu dess li tax yoy yeb di fonctionner moteur bi li alimenter le tout le souffle premier le souffle premier yalla kot da yalla boko amé am nga lepp niko serigne cheikh waxé mbokh ak dundu bokul bo amé yalla mo am mbokh mo am dund bo ñaké nga jox ko sa bop defal na la lepp bo waré am nga bo waro am nga lo soxlaati mënatul nek waye it niñ ko waxé won nit ay palier la ay dimension la évolution la ba légui ay niveau forox la c'est extraordinaire ci même dynamique bobu yaakaar na am na question bu ñu poser ci lu mel non volonté kon fu muy dugg mais volonté déggu ko yomb na
ndax sax même bala do ñuy dugg ci volonté dafa am question bu ñew ci lënd bi mako tay bañ ci wax ndax tay la gëna actuel gis nga buñ né besoin né envie perception da fay dugg parce que perception moy définir lan moy besoin lan moy envie mais kon malade mental bi ñu tudd fu muy dugg mom dof moy lan dafa am li nit di wowe dof waye man dafa am lumay wax demay na nit mëno ag ci yalla fek alcool waye ban alkande nit ñi wala ka alkande yalla dafa jara baye xel ndax nit dana lo xol xep la def la inférieur fek ni yow photo yalla la fa wételi mom mën na wax ni da nga torox mën na wax ni da nga alko waye ci yalla yo no toll nit di nga yoré alal gu nek di nga yoré daraja gu nek nit ñi fo dem ñu wër la et pourtant ci bëtu yalla kene gënu la alko kon nak bal alkande la cadre bi tamit fofu lay delu ñoo ngi wax malade mental ki wërul et pourtant c'est un simple problème de perception ni ngay gisé adou nak nim koy gisé bokul dong waye ba légui ci bëtu yalla yena yam dafa fekk ni réalité yow biñ ko bëgg atté ak réel bi yalla teural dafa bokul kon nak tribunaux yi duñu bok juge yi duñu bok avocat yi duñu bok fofu dong la del motax ko japp ni ay inférieur lañ da nga xamul li xew ndax bari na kuy dox ci mbedd yaakar ni ya wër fekk ne kenn gënu la dof maladie mentale nekul problème kuy sol ay sagar beure na kuy sol costume kenn gënu la wéré di nekul problème sangu ngak sangu wo lolu problème hygiène rek la na hygiène de vie de femme hygiène de pensée de femme hygiène d'être de femme way ko ci nek ak li nga jappé muy set lolu dong la way dégg la laaj wax ji nak légui illusion bobu kan moko nango abattre bok ngeen balma kan moko nango abattre ndax dañu top société lim teural top société vision top li société bëgg ba ken xalaat ba ken nangotul xalaatal bopam même buñu setlo yi indi ci exposé fofu la delu lan la société wax lan la société d'accord lan la diw wax lan la diw d'accord ainsi de suite wa est ce que nango nañ delu ci centre bi té moy équilibre biñ soxla ci nit c'est très important mo tax lu jara baye xel ah xawna bo xam fofu la koy daw gëm dé guddina té mbir yi mom xamna ni buñ ko don top atit du tax liñ bëgg traité yam ñu traité ko waye xamna bo bëgg légui jot ngeena sétlu sama logique ci mbir yi té moy duma bëgg indi lépp non seulement nak bëgguma ngeen guddé nak sen temps dafa précieux ci ñun waye dama xam ni bo bëggé traité yépp vendredi ñu xëpaat la lépp wata budul tay di bobu lo rek ci nek bu ci nek rek dañuy traité li ñu mëna traité ndax it gëstu dafa am solo té ku am lo xam rek ci gëstu nga ko jëlé yalla du joxé ci lu gratuit non muk da ngay son mu fay la ba mu yitt ci yow mu investir ñaar ya kon nga niñ ko waxé rek budul tay rek di vendredi inshallah xamna mom sujet bi mom beure na ay fans way non la tol ndax complexité wu nit mom mo démé non fo tuddé xel té indi wo yaram problème am way fo indi yaram té indi wo xel problème am ndax ñaar yi ñoo ñëk and bu ñaar yi andul mëno xalaata comprendre ruh ak ni mi doxé mënul nek kon nak ah pour tay ñi yamalé ko fofu vendredi inshallah wa salam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kon ñu jangat fatiha
fala xek na salatul fatih ñu ñaanalante ko benen yoon inshallah bismillah inshallah ci rejeuf fatali len né collège de l'éveil bi dinañ ko tégat Mourchid TV ci suba sa donc suba à partir de 17h20 ñun tamit ñu xaar continuer de suivre ci plateforme ñu am Facebook YouTube Instagram ak Twitter gëna abonné aussi pour mëna continuer de suivre collège de l'éveil bi vendredi inshallah thème bi ñi am moy la dimension mentale un labyrinthe familier yalla Allah ci yegg ak jamm waaw inshallah jeuf